Ouais, nous avons lancé un projet pour tout le Machallah Transport. Man ak sama chamine Sidi Ahmad Samb, mi nga xamni il est spécialiste des assurances. Nous nekkone ci di liguey bëggona apporter suñu contribution ci ben situation bo xamni dafa am Sénégal. Ñepp xam nañ ni tay accident yi bari na torop. Matéri auto yi nga xamni ñom ñoy daw ci tali bi magget nañu torop. Li nga xamni mom mo nekk offre de transport bu aussi nekk nañ en retard par rapport ak dëkk yu bari yi ñu wër tay bo xolé ñom ñi ngi renouveler sen parc té ñun batay dañu ci dess té comme que yalla dimbalé nañu dem nañ ci dëkk yu bari xam nañ naka le processus de renouvellement bi démé fofu ñu né kon nañu ci duggal suñu loxo pour japp ci li nga xamni modi luy défar Sénégal parce que li défar Sénégal aussi jox Sénégalais yi lu bax lu mucc ayib lu depo ak jamono mais surtout lu am sécurité ñu mëna dem ci jamm égg ci jamm délu ci sen njabot ci jamm daf ci am solo biñu défé lolu am suñu yéene def ko vraiment def jël li ñu yor yépp duggal ko ci biir projet bobu mu diis lool ñu ñëw ba exsi japon na ñun dañ nu wara féliciter ñu ñëw dajé ak lo xamné dañ ñu nekk duñu bundu xatal ci suñu biir propre dëkk ci suñu biir propre dëkk parce que tout simplement dafa am ñu taxaw nañu do leen fi liggéey ñu dem di joy di kalamé ji ci yoon yoon nañu comme que nénañ leen do leen fi liggéey kon tok leen parce que ñun bëgguñu trouble à l'ordre public lool nak mu nekk luñu jaaxal ak luñu metti parce que pour ñun citoyens yépp dañoo yam ci yoon citoyen bi nga xamné dafa décider liggéey ci ben secteur yor kayit yi nga yor yor li nga xamné mom la la yoon jox jox ko ko bu leen yoon né dem leen ngeen liggéey yow bu déné ya ko gëna bëss la waru la wax né do fi liggéeyé ku mu neex am nga droit investir ci lu bëss di ci liggéey c'est pas un crime que de bëgg lu baax maintenant nak ñun tay luñ ñuy reprocher moy li ñu yoré buñ ko téggé ci tali bi xeyna am na ño xamné du leen arranger mais nak réew mi dañ ko wara liggéey liñ ko wara liggéey nak moy ñun sénégalais ñun ñi nga xamné ay opérateurs économiques lañ décider investir ci ben secteur état daf ñu wara protéger daf ñu wara accompagner daf ñu wara sécuriser waxuñu ko mu jox ñu xaaliss mais liñ ko wax moy nañu jappalé ba li nga xamné dañ koy liggéey ñu liggéeyé ko ñu baña def kumba am nday kumba amul nday parce que tay xam ngeen ni biñu téré liggéey amna ay junuy bus yo xamné ñi ngi daw di liggéey seen liggéey tranquillement té ken téré wulé ñun nak loolu mo ñu jëk jaaxal dañ né lan motax ñu bayyi ñen ñi di liggéey ñun ñu dañuy yeen do leen liggéey donc loolu aussi motax ñu dénoncer ko taxaw nak né leen loolu du fi amé comme que nak yoon dafa am ñu bind biñu téré ñu bind kilifa yépp né leen légui ñun dañoo bëgg xam li nu mu démé wax dëgg neex yalla nak ñuy remercier ministre des transports ak ministre de l'intérieur ndax xeyna yéex nañoo jot ci calamé bi mais biñ ci joté taxaw nañ xool ko saytu ko nañu li ngeen ñu wax ni kat gis nañ ni par rapport ak mode d'exploitation bi ngeen yor effectivement mën nañ leena bayyi ngeen déparé ci seen site bi nga xamné mom ngeen am ci maison de l'île ngeen liggéey seen liggéey ah ñu def ko ñew xey pré kilifa ya fa nek taxaw neddu ci dal dem outil seni ay kalando ñew bloqué ñu ñune nak ñun bala ñu fe nek di xex wala di xulo dañuy dem kalamé ci yoon ñu porter plainte ci procureur dem ci gendarmerie porter plainte bind ñepp nak ne len kep ko yak suñu matériel na ngeen xamni diw mi la ak diw lolu mom ñu def ko paré ci paré nak taxaw wax askan wi li nga xamne lolou lañuy dund ñuy remercier nak askan wi surtout nak jigen ñi nga xamne ñepp taxaw ne li du fi amé parce que waruñu wax nit do liggéey parce que jigen nga waruñu wax nit do liggéey parce que deko fi waruñu wax nit do liggéey parce que ancien journaliste nga déssal ce micro képp ko gis borom bitiku mbag bo gis magasin mo dé ci xol ba ku nekk ñaan nga yalla évoluer ba dem yow joggé ci employeur di créer ay emploi ñun tay lolou lañu def recruter ay sénégalais yo xamne xamuñu len ni dada ni def jox len sen chance ñuy tour sen ñak ci li ñuy def di yobbu dépenses ci sen kër lool nak man dama japp ni dañ ko wara encourager dañ ko wara motiver li ñuy def tay bu ko tubab defon ba nar def ko dañuy xey di la bind di la recevoir di la encourager di contane ñun ñu def ko ñu ne lutax mais lool aussi dañ ko wara dépasser jappale ñi nga xamne dañu bëgg liggéey ñun tay daño nek ci yoon am suñu ay keuyit ba mu mat sekk toñu ñu kenn donc buñu kenn toñ xam nga ne ki ne la yow do fi daw lutax ñu ne ko deko ndar lolu nak mom mënuñu ko d'accord deko ndar mom amut fi en maintenant nak ñun tay buñ ñewon mais gare routière ñun buñ génné Dakar dañuy fay liñ wara fay ci gare routière bi tay buñ nañu won bo leni genn bis bu nek nangam ngay fay xam nañ ko buñ nañu won bo leni genn nangam bi ngeen fay dañuy dem fay ko continuer dem mais nak bo ne nit ki do fi liggéey nit nak boko téré ne ko do fi liggéey Sénégal ñun ñepp ko bok kenn ëppalé wu fi kenn
da nga nan ma nangam bi nga ma wara fay budé ni yabé wo fi kat li ñuy def dang ko wara duggal ci caisse ma d'accord ñeu duggal ko ci mais bo né ma nuyu ci woma avant ak ay ziaré ci woma ak ay man dafa am considération xam duñ ci dugg parce que nous on est pas dans certains détails et on favorise pas aussi la corruption ça on le combat jusqu'au dernier souffle mais dal li ñu bëgg wax moy tay ji ni menace ñu recevoir bis yaangi ni kuko toj yow la ak yoon déposer nañ suñu ay plainte kuko laal yow la ak yoon kilifa yi garantil nañ ñu ni nañu reprendre suñu liguey dara duñu dal dinañ reprendre suñu liguey bu soobe yalla di yaakar ni dara duñu dal buñu dara dalé nak nañ xamni ñoñu ño dal suñu kaw bu boba yoon def liguey ñun li ñu def aussi dañ ko gëm investir nañ ci li ñu mënon def nañ ko mënu ñoo assurer suñu bop sécurité la sécurité appartient au pouvoir public c'est à eux de nous garantir liguey bi nak mi ngi ni ñu ngi daw Dakar Saint-Louis maison de l'île lañuy taxaw amnañ suñu kayit amnañ suñu autorisation nañ ñu bayyi ñu liguey ñun dal li ñu bëgg moy nañu bayyi nit ñi ñu liguey té li da fay tital jigen ni da fay tital ñi nga xamne dañu bëgg investir da fay tital ñi nga xamne dañu am yaakar ci réew mi té xamne ku nekk da nga wara génné li nga yor dugalat ko ci économie bi créé wat emploi mu nekk luy dox li ñi ñaan dal moy nañu bayyi may ñu ñu liguey suñu dëkk parce que ñun ño wara liguey Sénégal toñu ñu saccu ñu fennu ñu dañu tak suñu digg di liguey ñepp xamé ñuko mais nak tamit nañu sutural bayyi ñu ñu liguey tranquillement.